alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mbokki ci yàlla lii yenn ci ay dénkaane la ci li nga xamante ne moo aju ci fan yi di ñëw mooy xam ngeen ni tabaski bi jege na macha allah yàlla na yàlla may ñu fekkee jàmm ñi amagul xar ñëpp yàlla borom bi subhanahu wa taala may leen macha allah ñu am xar am lu ñuy tabaske macha allah mën a andi xar bu rëy waaw comme ni ma ko doon waxee keroog sama waaji rek ay rey mu dee reyal mu dee moom rey mu dee reyal mu dee loolu doo ko fi andi bu rëy ngay andi yàlla na yàlla may ñu mën a am xar bu macha allah xaru sunna waaw comme ni ko yonent bi sallam jàngale waa juste ci dénkaane yi mooy bokk na ci yonent sallam lu mu dénkaane mooy bu tabaski bi weer bi duggee mooy fukki fan yu njëkk yi bokk na ci fukki fan yoo xamante ni ñoo gën macha allah ci kaw suuf donc fukki fan la yoo xamante ni jaamu yàlla jullit bi waru ko cee rate lu mel ni ki ay takbiraat allahu akbar ay dik azkaar yu mu war a def macha allah lu mel ni ki saraxe lu mel ni ki macha allah jëf yu baax yooyu noonu woor bépp jëf joo xamante ni jëf ju baax la fukki fan yi dañ ko cee war a multiplier war cee góorgóorlu tamit moytu ci bàkkaar daw bàkkaar raw ni ñuy dawee safara képp koo mën a jàppale mën ko dimbali na nga ko dimbali macha allah ci fukki fan yi tamit saa su ne ci année bi waaye rawatina nag li nga xamante ne moom mooy fukki fan yi bokk na tamit ci dénkaane yi képp koo xam ne incha allah am na yéene mooy daal di sacrifié wu rendi mooy xaru tabaski bu fukki fan yi duggee incha allah taala donc dootul ci sunna mooy waratul laal li nga xamante ne moom mooy ay weewam dagg ko wala boog moustache am sikkim bi moom dañ koy doo ko laal moom sikkim bi moom macha allah loolu moom kenn du ko laal mais moustache nga xam da nga koy wàññi ak li nga xam moom mooy say karaw pokotaan wala boog karaw li nga xam mooy sa karaw kanam ak yu mel noonu donc lépp loo xam ne muy dagg ak muy kii fukki fan yi bu duggee ci sunna loolu yow mi am yéene rendi doo laalati loolu donc conseil bi mooy yow sama mbokk mi nga xamante ni fas yéene nga rendi incha allah donc góorgóorlul avant fukki fan yi di dugg mooy nga wàññi ci say we nga daal di ci wàññi say moustache boobu incha allah taala karaw yi nga xamante ni war nga ko wàññi karaw poqotaani karaw sa kanam lépp daal incha allah taala nga daal di ci bàyyi xel nga wàññi ko avant fukki fan yi di dugg ndax bu duggee waratoo ko laal bu duggee waratuloo ko laal donc lii ay conseils yoo xamante ni bëggoon nañ ko joxe profito waale tamit suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk souvent en Occident Europe ak yu mel noonu te des fois ñu bëgg a mooy rendi bi ñenn ñi dañuy bëgg a dem ci boucher bi nañu bàyyi xel ndax boucher yu bari du ma ne ñëpp de wallahu alam mais ñu bari ñoom suñuy rendi ñoom ñooy rendi avant julli bi donc loolu noonu sa tabaski mooy rendi tabaski amuloo ko donc nañ ci bàyyi xel su fekkente ne ki lay rendil nee na la koo xam la ku wóor la macha allah julli dëgg la bismillah mais nag bu dee dut am na ci moom moytu ko na nga dem defaral ko sa bopp waaw booy rendi tamit nga bañ a fàtte tudd tur yàlla waaw surtout loolu moom moo ci ëpp solo bismillah bi xam nga wallahu akbar après bu dee sa bopp la wala keneen ngay rendil tamit mën nga ko ci yokk mais surtout bismillah bu ko ci fàtte waaw ñu bàyyi xel boucher yi comme ni ma ko waxee waaw soo mënee defaral sa bopp alhamdulillah mais ndax boucher yu bari comme ni ma ko waxee damay insister ndax ñu bari ñoom avant julli bi la ñuy rendi ndax ñoom commerce moom moo leen yitteel du kii donc dañ ci bàyyi xel incha allah bi ci mujj mooy ñu bari des fois da ngay gis comme ñu nekk Europe wala ñu nekk Occident dañuy ñenn ñi tayal a rendi wala boog mu ngoog du ñu jël sax góorgóorlu jël fête bés boobu noonu mooy dañuy liggéey préparer ko pour mën a am benn jour sax da ngay gis koo xam ne day liggéey jouru tabaski te nee na jullit la nañu góorgóorlu boo mënee jël vacances boo mënee demander benn wala ñaari fan lu mu néew nga daal di koy def waaye tamit mooy nga góorgóorlu feet boobu nga xam ni sa feet la sa doom yi ñu xam ni feetu jullit la tey ñaata ci ay jullit ay 31 décembre ay 24 loo xam ne du suñu feet nuñ ciy sonne luñ ciy dépensé changé macha allah seen kër mu rafet lool tabaski duñ ko def korite duñ ko def te kan ñu ngi wootoo ay jullit lañ kon jëndal leen seen doom yi ay cadeau bés boobu ñu xam ne lii feetu jullit la ñun jullit lañ te on est fier ni jullit lañ macha allah jullit lañ te on est fier ni jullit lañ di ñaan yàlla na yàlla rey fekk ay jullit lañ ay jullit xaqan kon na xale yi na njaboot gi xam ni feet la macha allah ñu bañ a chaque fois rek jël xaalis yónnee
waa ne dañ koy yóbbu dëkk ba dinañ ñu rendil foofu ñu xale yi du ñu lekk ci yàpp bi yow doo ci lekk du ñu xam sax lan mooy tabaski donc loolu bu yàggee sa doom yi doo leen yar mooy ci yonent bi sallam nu mu doon yaree njabootam nu mu doon yaree li nga xamante ne moom mooy umma bi kon bés boobu bésu feet la yàlla dafa ne fa kulu minha wa atimul ba'is mu ne na ngeen lekk waaye tamit ngeen daal di ci jox ñi nga xam ñoo mooy ñu néew doole ñi lañ donc faw ñu rendi lekk nga xam ne lii sa feet la macha allah saraxe ci macha allah mu ngoog profité ci feet bi yàlla na yàlla may ñu fekkee jàmm yàlla nangul ñu jéggal ñu suturaal ñu àdduna ak àllaaxira may ñu xéewal àdduna ak àllaaxira macha allah daal di ñuy boole ci ñi nga xamante ne moom mooy xaritam yi ñi di dugg aljanna ñi feebar ñëpp yàlla na yàlla may leen tan ñi gaañu yàlla na yàlla yërëm leen jéggal leen ñu yàlla na yàlla yërëm ñu jéggal ñu avant ñu fiy jógee yàlla ubbil ñu xéewalu àdduna ak àllaaxira sàmm ñu zahiran wa batinan wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh